maa ngi lay ziar maa ngi lay ziar dama war a sa teewaay. gars yi ñooy indi. mais ñu 1500 ñu ñëw. waaw loolu moo ñu fi indi. nga ne dañ leen andi. waaw ñoo indi fii. xool Amadou Ba quoi. waaw. kat moo leen andi. ñun xaalis moo ñu indi. Seydou moo ñu indi. Seydou andi bi nan la demee. la député Amadou Ba. intérêt moo ñu fi indi intérêt. ban intérêt. mais xaalis. dañuy fay en fait dañuy waxtaan dama bëgg a xam dama war a seen teewaay fii. waaw ñun ñoo ñëw. waaw kii moo ñu indi. ça va ça va bien chef ça va bien. li ñu indi mooy soutenir le président Amadou Ba. loolu moo ñu indi. mais booy nee nañ da nga leen jox taw 5 looloo tax ñu ñëw. heure añ la. xanaa boo indi ay nit di leen jox ñu añ c'est la moindre des choses. loolu moo ñu fi indi. fan nga jóge. Guédiawaye. waaw. yéen booy kan mooy Amadou Ba. Amadou Ba. président Amadou Ba. waaw. bul même pas dégg nga bu booy yi waree wax dañ leen di jox ñu wax. ok. jërëjëf dégg ngeen ci li nga xam ne mooy ci information moom la nit yi wax en tout cas lii mooy li nga xam ne moo fi nekk gum di xew xam ngeen ne avec Daouda Djigal l'information c'est en temps réel lépp loo xam ne day xew ci les coins et les recoins xaar leen ko ci man ndaxte mbooloo bi dina bëri waaye lépp di ngeen koo am dinaa leen andil wan leen li fi nekk di xew ñoo ngi biir King Fahd Place jamono gi mbooloo yi ndaw ñi ñoo ngi ñëw dégg ngeen ñenn ñi ci kaddu yi nga xam ne moom la ñuy wax bu nekkee ne ñenn ñi Amadou leen andi waaye bu nekkee ne ca ñeneen ñi xamuñu kan mooy dëgg-dëgg Amadou Ba loolu nag moom a politique a ànd waaye loolu lépp dina leen ko wan leen li fi nekk di xew. maa ngi lay ziar la moo war a sa teewaay tey King Fahd. gis nga ñu ngi fii waaw ànd ak Amadou Ba. waaw fan nga jógee. ñun ca suñu jógee. jëf ngeen jógee. waaw. lan ngeen ñu mën a wax si Amadou Ba. Amadou Ba waaw gis nga moo leen bëgg mu nekk suñu président. kan moo leen andi. ñun Cheikh Omar Anne. Cheikh Omar si nan la leen andee ban base. dañ leen jox xaalis ngeen ñëw wala dara. non joxuñu dara ñu ñoo bëgg a ñëw rek. jërëjëf ni leen ko waxee ne maa ngi ziar. dama war a sa teewaay. tey dañoo ñëw rek jàppale suñu président Amadou Ba. waaw. fan nga jógee. ñun ñoo ngi jógee ba Parcelles. waaw. ñëw ànd ak xoolal mafia bi yëpp kenn desul. underground kenn manqué wul secteur bi yëpp lañ buub. cat ba cat mag ñu ñëw di jàppale si suñu waajur moo ko xarit ñëpp ngi. di ko wax moo fi nekk yox la ñooy si ginnaaw. jërëjëf loolu la demee. jërëjëf dama leen di toppal information bi wan leen li fi nekk di xew wan leen teewaayu askan wi wan leen ñi nga xam ne ñoo fi ñëw maa ngi lay ziar. ñu ngi lay delloo ziar. la moo waral sa teewaay. sama teewaay moom xanaa suñu président rek. fan ngeen jógee. ñun ñu ngi jógee Fadia Parcelles. pourquoi le choix d'Amadou Ba. oui Amadou Ba on avait déjà fait le choix. mais tey taxawaayam bi jël ay responsabilités biir affaire ak na mu demee est-ce que tey bu génnee foofu yëpp dina yomb ci moom. bien sûr pourquoi pas. bien sûr dañ cee kontaan. ba pare ñu ngi ci ginnaawam démb ñu ngi ci ginnaawam tey. waaw tey lañ gën a jàpp mu dëgg. lan ngeen yaakaar ne Amadou Ba dina ko yëkkati comme kaddu tey. tey waaw yaakaar nañ mu leeral lépp. wax ay nitam. bëgg Sénégal. waaw su ko bëgg a yóbbu. jërëjëf en tout cas ma lay ziar. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. waa ñun ak Amadou Ba dégg ba tey mais boo gisee ñu sawar nii boo ñu xoolee ñu am sawarte gi parce que dañoo xam ki ñu yor mooy kan marchandise bi ñu yor dafa cher te incha allahu rabbi am bu waxee ñëpp fii lañ ko doon xaaree foofu lay waxee. lan ngeen yaakaar ne Amadou war na ko wax tey. xanaa mu saafante première fois ak ay leader am yi nga xam ne ay militants yi nga xam ne ñoo ko jàppale woon ci élection yi yàlla dogal lim dogal ñu nangu ko ak fierté mais actuellement nii dañoo xam ne Amadou Ba bu waxee kaddu yi nit ñi soxla ci moom la ñuy xaar ci moom te incha allah dina ko wax. jërëjëf ni ma leen ko waxee ne ci porte bi laay ne ndaxte képp kuy dugg si bëgg naa xam nan lay dugg see te ni ma leen ko waxee ne way leen ngeen abonné ngeen partagé ngeen liké en temps réel ndaxte ci 3D télé bu baax bi l'information c'est en temps réel lépp loo xam ne leerul seen nopp lépp loo xam ne xamoo leen ko wala lépp loo xam ne gisoo leen ko jàpp leen ne di ngeen ko mën a am na si yeneen ndaw aussi yoo xam ne
ñëw nañ biir King Fahd ñoom it dinaa jéem a xool teewaay bi nan la ñu ñëwee si ban base la ñu ñëwee loolu yëpp aussi xam ngeen ne woote bu amee dina si am waaye nag ak Daouda Djigal moom jàppal ne di ngeen mën a am lépp ngir ngeen mën a xew li nga xam ne moo fi nekk di xew damay jege jéem a xool mbooloo bi ñëw na foog ma xam si ban teewaay la ñëwee jàmbaar maa lay ziar. delloo ziar bu wér. biir King Fahd ngeen ñëw Amadou leen andi wala da ngeen am leneen loolu ñu dox biir King Fahd. waaw Amadou ñu indi. waaw. teewaay bi ñëw bi nan la demee. jàmm rek. fan ngeen jugee. ñun Pikine. Pikine. waaw bëree ko daal. kan ngeen àndal bi ngeen ñëw. ñun. waaw. Isaaxa. waaw. teewaay bi ñëw bi tey Isaaxa bi ngeen ànd ñëw lan ngeen bëgg a wane ak Amadou Ba. ñun ñu jàppale ko rek. waaw bu jëm si kanam ak kanam. loolu kese la waaw. gis ngeen seen bopp. waaw gis nañ seen bopp bu baax a baax. di nga gën a ñaanal rek. waaw loolu kese la. jërëjëf en tout cas gis ngeen gaa yaa ngi noonu mbooloo bi ñëw nañ nee neen Amadou la ñu àndal Amadou moo leen tax a ñëw lii nag mooy si lenn loo xam ne mën nañ leen koo jox fi nga xam ne foofu la ñu nekk en tout cas gis nañ si ay ndaw yoo xam ne ñëw nañ ñoom nee neen seen i leader la ñu àndal moo leen andi ni mu leen ko waxee nag xam ngeen ne avec Daouda Djigal l'information c'est en temps réel les coulisses wala fi nga xam ne coulisses yi la les coins et les recoins jàppale. gars yi tey ñoo ngi fii nga xamante ni mooy hôtel King Fahd Palace Amadou Ba tey moo woote lancement bi nga xamante ni mooy parti bu bees bi nga xamante ni tey jii la koy lancé fii nga xamante ni mooy ci King Fahd Palace alors. dangay tardé rek. wan leen ko ngeen mën koo gis. dañuy ànd ba tey wane li nga xam ne moo fi nekk di xew ma jéem a jël kenn jëwriñ maa lay jaar. loolu jaar waay. sa teewaay fan nga jógee. man Parcelles laa jógee. dama waral la moo ne sa teewaay tey. waaw sama teewaay mooy Amadou suñu frère la te ñoo bokk Parcelles. te ñu doon ñaan yàlla wax dëgg yàlla Parcelles am président mais yàlla dogalu ko waa Parcelles tamit ñàkk chance bi ñu def ak jeunes sénégalais ñàkk chance bi ñu def di jëluñu Amadou Ba def ko président moo tax tey coono yi di ñu dal. tey mbooloo bii nga gis yëpp lan la Amadou Ba bëgg a wane nga yaakaar. waaw dama jàpp ne Amadou Ba il est temps mu demal boppam loolu laa gis jàpp naa ne dafa war a demal boppam te bu demeelee boppam dëggal boppam nag ñeme yoon bi trop mën na am dara mais bu demee boppam du xaw a ragal wala am lu muy tiit du am dara parce que ñi ma gis nii il faut nga am fit ak fulla ak fayda mooy tax nga mën a am li nga bëgg sinon doo ko am. La patrie partage, pour la patrie partagée, pour la patrie partagée. Pour la patrie partagée, parti bu bees bi nga xamante ne moom Amadou Ba moom moo ko lancé léegi-léegi ñu xaar un peu rek doo ñàkk xëy na daañu am d'autres réactions ak ñi nga xamante ni Amadou Koulou